ndax nit da ngay dëggu ndax nit boo dee yow dong ak yàlla yéenay toog ak ña lay wax ña lay laaj ngoon soo dëgguwul soo dee da ngay am problème te Pape Demba dafa nekk nit ku dëggu ku am fulla ku am faydu ku am pasteef ku joxoon bépp doomu aadama cër man soo gisee man naw ko ci loolu laa ko nawee dafa joxoon doomu aadama yëpp cër xeebul xale xeebul mag foo mu yendu xale ka fa yendal Pape Demba alalam du ko boole doomu aadama Pape Demba commencé def ay festival yu xam ne mu ko doon def chaque année te saa yu koy def artiste bu mag bu ndaw képp koo xam ne yaakaar na ne yow mi mérito nga mu sargal la daf lay sargal man mii di wax ak yoon sargal na ma ñaari yoon man naka Pape sargal lu doy mu ne ma non non du doy parce que yow dama laa bëggal sama parce que nga am ful am fayda ci li ngay def te man sama giseen ko am ful am fayda ci métier bi ñu nekk man dama lay naw la ngoon yow chaque fois su may organiser dama lay sargal Pape Demba jour ba jógee ne dafa daanu feebar non dama ne c'est pas possible de Pape Demba ku xool bésam bi xam ne nitu nit ñi la woon ku xool bésam bi xam ne nit ñi bëggoon nañ ko ku xool bésam bi xam ne nitu aljana la parce que Pape Demba du wax safaan wa Pape Demba du génn safaan wa ci gémmiñam Pape Demba lu baax lay wax doomu bu gisee sax nga xaw a tarxi sax ngay góor ak jigéen ak noo mën a toll dina la woo ci ruxu fu kenn dul ne li ma gën a neex ci moom bu amee lu ko naqar caw du loo ko wax si biir mbooloo da lay woo fu kenn newul na la maay sister tey de dérapé nga ndax tey de li nga def wala li nga wax bu ko waxee noonu defee que nii waxee que nii même ba si jeu bi nga xam ne ñu ngi koy def théâtre sax soo si dérapé nga si loo xam ne warul jaaduwul da lay woo na la lii nga wax bu ko waxati ndax lii ñuy def kilifa aada yi kilifa diine yi ak personnalité réew mi dañ koy seetaan ndax li ñuy def dem na ba bitim réew ngoon rafetal leen ko ngeen jaay Sénégal jaayin bu rafet ngoon nga xam ne kooku nitu dëggu la nitu yàlla la. waaw loolu à notre niveau nous les artistes ñun xamante nañu suñu biir te ñu ngi defalante suñu biir ñu ngi jàppalante suñu biir dafa am nag loo xam ne ñun suñu doole ak suñu yéeguwaay eggu fa parce que ni ku nekk da nga am ministère ñun suñu ministère suñu tutelle le ministère de la culture avec le gouvernement du Sénégal ak notre président son excellence monsieur Macky Sall am na foo xam ne pour ñu xam niveau artiste bi si daa dépense yi ñoom parce que pays yu bëri dañuy organiser ay festival yoo xam ne chaque 1 an wala chaque 2 ans ñu def ko te loolu pour lan moom ñu koy def pour wane seen réew wane seen artistes yi li nga xam ne ñu ngi koy def ñu mandargal leen ba yeneen pays xam ne ah Sénégal kat seen artistes yi am na fa ñu toll mais loolu bu ko gouvernement bi deful ministère de la culture def ko ñun suñu biir ñu ngi koy defante suñu biir la preuve jour bi daanu feebar Tan Bombe moo ay woon festival fa la koy affaire bi daanale te Tan Bombe jour ba muy def festival bi am na artistes yu bëri yoo xam ne da leen honoré te loolu day fekk artiste bi liggéey li mu war a liggéey def li mu war a def nag suñu liggéey parce que métier mi yaatu na ñëpp bëgg nañ ci bokk mais ak loo ci bokk ñun xamante nañ suñu biir xam nañ kii et kii xam nañ kii li mu mën ak kii li mu mënul ak kii artiste ak kii n'est pas artiste ngoon bu fekkente ne loolu am na ñoom suñu biir ñun ñoo koy defanteel du woon ñun ñoo ko war a def suñu biir mais c'est le gouvernement et notre ministère de la culture ñoo waroon def loolu ba nga xam ne ah Pape Demba Lam mi kat li muy liggéey àddina gis nañ ko bitim réew gis nañ ko parce que ñoom ñoo ñu war a dooleel ñoo ñu war a jàppale ba suñu liggéey war a gën a mën a fës waaw. waaw parce que waaw xam nga côté boobu Pape Demba Lam ñëpp xam nañ ne jàmbaar la ci waaram te ñu xam ne amul ministre bu fiy toog de la culture te Pape Demba xamantaw ak yow miinante nag yow moom da doon dox si ministère de la culture pour mu jàppale yeneen doomu aadama yi nga xam ne xëy na seen doole jotul seen digg ginnaaw parce que nous les artistes xëy na suñu liggéey am na fu mu waroon toll du ñu am problème boobu mais yàlla def na ñun suñu biir am nañu gëm-gëm boo xam ne bëggatuñu sax nit di feebar ñu koy laajal ket si mbedd mi te boo xoolee sax ñu bëri feebar nañ fi kenn laajatu leen ket parce que nous les artistes ñun ñoo jóg na loolu dañ koy teg si suuf ndax ñun suñu métier mi kenn du ko xajamal ku ci feebar ñun suñu biir ñun ñooy def suñu devoir la ñu am mu néew ñu bëri ñu jàppale ko say mbokk ba nga xam ne feebar nag wér yàlla moo ko yor mais li suñu devoir dañ koy def ministère de la culture li si devoir macha allah def na ko si ndax loolu lu ñu dox la lu ñu wax la ba ñu nangul ñu ko di xaar nag suñu yeneen wareef yoo xam ne ñun ñoo ko moom pour ñu jox ñu ko mais actuellement nii fii ku fi feebar ku ne xanaa jàmbur yàlla jóge si mbedd mi ñëw di la ketal mais dañ ne ñun ku feebar suñu biir kenn dutu la ketal ñun ñooy jóg jël en charge sa feebar ak lu say mbokk am ak waaye yàlla bu dégg na feebar nga te bëgg la jàppale mu dugal ci loxoom mais ket bi moom dafa doy. waaw li may conseillé xale yi rek à chaque fois mooy li ma leen di wax
parce que ñi ma xam na ne yàgg naa ci théâtre bi yàgg naa ci art bi 1982 ba léegi maa ngi daaray koy ko sama directeur artistique yi toog Pape Demba Ndiaye du ma bàyyi ma fen ñun dañoo rampe dañoo raame dañoo xooslu pour agsi fi ñu agsi mais xale yi tey nag seen chance la que affaire bi innové ba léegi sax xaalatuñu ku rampe ku jaar école ku jaarul école léegi dañuy seet ku taaru ku jekk rek ñu ne la kaay mbir mi yow la fekk mbir mi nekkul foofu ndax loo doonul taalibeem doo doon sëriñam il faut xale yi dem jàngi métier mi xam ni ñuy comporté à la télé xam ni ñuy waxee à la télé xam ni ñuy toogee à la télé xam ni ñuy jàkkaarloog doomu aadama yi leen seetaan à la télé parce que ñun li ñuy def du métier saaba métier bu noble la métier bu set la métier bu rafet la ngoon ñoom dañoo war a jàng pour rafetal suñu métier ba ki kay seetaan war a xam ne ñii kat li ñuy def du caaxaan war ñoo mën a nawloo man de dama part personnel dama ko chaque fois man li may def man ku ma nawloo ma nawloo la ku ma nawloo nawloo la parce que man xajamalu ma métier mi saltalu ma ko def ma lu ma sa warul def lépp lu ma sa war def mu rafet maa ngi koy def parce que suñuy doom suñu ay sët dañ koy seetaan ay ñu nekk bitim réew dañ koy seetaan te lépp lu fi doomu aadama def si télé bi archive la ëllëg da nga toog ba nekk ak say sët màgget am 110 ans say sët di ko xool naan waa sama maam moo doon def lii bu rafetul nag gàcce rek lay doon maa ko chaque jour xale yi nañu rafetal métier mi di ñaan yàlla kii fi jógee yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal te am naa si yaakaar ne yàlla dina ko yërëm ndax mbooloo mu toll nii fu mu nekk yàlla yërmande la fay def ngoon Pape Demba ak ñi ko jiitu yàlla na yàlla jéggal leen yàlla na yàlla yërëm leen yàlla na yàlla wane nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi fi des tamit si métier mi yàlla nañu fi yàlla bàyyi ñu gën di def métier mi di gën a yeew doomu aadama yi di gën a kontaan loo doomu aadama yi yàlla may ñu kontaan ak man ba nga xam ne lépp loo xam ne nësër nañ ko rek suñu métier mi yaa nañu ko yàlla defal daraja Nabi Mustafa xanaa tuuti rek ñu bañ a yàgg waaw waaw bon incha allah amul mais dara du hasard parce que Papa Demba sama turandoo ku bëggoon aar bi la donc mën naa ne rek dafa dem ba jeex parce que ci kàddu yi ma taataan il paraît que affaire bi mi ngi ko dale ci benn spectacle festival bu ñu kii woon Géejawaay foofu la amee malaise ba keroog démb bi muy génn àdduna donc daal Papa Demba dem na daal ba jeex. bon man nag feebaru Papa Demba yëg naa ko yéex naa ko yëg daanaka jeudi la gaañu man mardi laay soog a yëg ne feebar mais d'habitude daal bu yi musaan am autorités yi daal nañ ci jàpp ministre bi surtout le ministre actuel Aliou Sow parce que cas yi ñu mujj a am yëpp ay Bass Diakhaté ak ñooñu yëpp ministre bi jàpp na si donc je suis à peu près sûr que bu fekkee yëg na ko waa jàpp na si nag quand même. loolu moom mën naa ko seede moom si boppam moo ma ko wax ne ma chaque vendredi dafay dem cimetière abattoir jóge fa dem Yoof te daf ma daan wax ne saa yu ma demee Yoof foog ma aw si bàmmeelu Cheikh Tidiane Diop ñaanal ko moo tax ma ne dara du hasard vendredi bu nekk la daan dem tey jii yóbbu nañ ko muy vendredi mu tombeek ñu yóbbu ko sa armeel yi nga xam ne chaque vendredi ma nga fa woon donc daal mën naa ne Papa Demba léppam misaal la déjà fi mi feebare si spectacle jour biñ ko robee vendredi bi nga xam ne chaque fois ma nga woon si fi ñu ko rob tey jii mais doy na kéemaan daal vraiment waaw.
déjà li ma leen di dénku rek mooy ñu jël ci qualité Pape Demba bi nga xam ne moo fi jóge tey di référence utul woon ci art bi xaalis utu ci woon siiw daf ko bëggoon dafa nekkoon ci moom passion dafa nekkoon ci moom vocation donc li may jëkk message bi may jëkk a wax jeunes yi ñi bëgg a def carrière bi mu def mooy ñu bëgg ko d'abord buñ ciy dugg na nekk par amour lépp loo xam ne da nga ko bëgg di ko def franchement dina yomb yaakaar naa et boo demee tamit ba yàlla may la ci tur yàlla defal la ci ndam nga am humilité c'est extrêmement important quoi nga am humilité tey xam ne yàlla moo la ko defal am na sa yeneen moroom yoo xam ne yéen a ko defandoo te yàlla deful ñu siiw donc ndam li la yàlla mayu ko ñeneen ñi donc da nga koy sant yàlla nga humble quoi comme Papa Demba ku humble la woon vraiment merci.